Jóob ak njabootam Moodu Mbenn ci ñiy organiser lii la bokk di doomam ak njaboot yi mu am ñëpp rawatina El Hadj Mansour Mbaye mi nga xamante ni mën na noo wax ni bàyyi la maam la tabaarakallah moom it yàlla na yàlla gën a dolli wéram wax la ni daal ñun njabootu sëriñ Abdoul Aziz jiital ci kii di sunu kilifa di sëriñ Babacar wutunu lenn jëmuñu fenn lu dul li nga bëgg fa nga jëm xam nañ ni fa nga nu jëmee ci sëriñ Abdoul Aziz ëllëg bu ñu taseeg moom incha allah da nga ni sa njaboot da nga ma déggoon ak yi yal na la yàlla dëgëral yal na la yàlla jàppale yal na la yàlla taxaw ndam lu sëriñ Cheikh sëriñ Mansour sëriñ Moustapha sëriñ Sidi Ahmed sëriñ Abdoul Aziz doon wut te amuñu ko ca seen dund yal na la ko yàlla defal nga dajale leen lépp tegaat ko ci loxo sëriñ Babacar Sy wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق